xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. damay féliciter. ministre de l'intérieur général Jean-Baptiste Tine. daa mel ne société civile bi sax ñu ngi koy kii léegi. ah oui loolu. ñu ngi koy remercier. pour man. coow amoon na fi ci campagne bi. ñu naan ministre bi def na liggéeyam ak ministre bi deful liggéeyam. mais li amoon. jafe-jafe bu ndaw mënu ci ñàkk. ndax dafa am candidat boo xamante ni dafa nekk premier ministre en même temps mu nekk tête de liste. bu police bu ministre de l'intérieur jëloon ay policiers. boole ko ak tête de liste bi nga xamante ni en même temps premier ministre la. dafay nekk ñàkk a yemale ci tête de liste yëpp. te li war ministre de l'intérieur. mooy mu yemale. 41 tête de liste yëpp. ba ci joxee kenn ay policiers. yu koy sécuriser dana jox ñëpp policiers yu leen di sécuriser. looloo tax yenn saa yi ay failles sécuritaires am ci campagne bi. mais loolu lu ñu mën a comprendre la. mais li ëpp ci campagne bi. sécurité am na ci. ci 21 jours campagne nag nga bëgg ci jël 2 jours wala 3 jours. yoo xamante ne ay failles am na ñu ne ministre bi liggéeyul pour man loolu man d'accord ma ci. te d'accord ci kàddu yooyu nga xam ne seen leader yëkkati woon na ko mu Ousmane Sonko. non man d'accorduma ci ministre de l'intérieur deful liggéeyam. ah loolu la seen leader wax de. ministre de la justice deful liggéeyam ndax teeloon na ko aatu jafe-jafe yi nga xam ne rawatina bi nga xam ne moo amoon Saint-Louis. waxu ministre de la justice waxu ministre de l'intérieur laay wax. ak man li ma gis ci campagne électorale. mais ñoom ñaar ñëpp la ko boole woon ministre de l'intérieur ak ministre de la justice. waxu ministre de la justice waxu ministre de l'intérieur laay wax. ministre de l'intérieur. faay yi te bi mu amee Kaffrine. bi mu amee Koungheul. bi ñu xëyee commissaire ba fa nekkoon dañ ko fa jëlee. te loolu kan moo ko def ministre de l'intérieur moo ko def. fii tête de liste bu Pastef nekk premier ministre tamit bi mu fiy ñëw. ñëpp xam nañ ni sécurité bu doy moo am. ci ñu ko tàmbalee biir Touba. Mbacké ba li wër stade Ibrahima Gueye bi ñu doon defee meeting bi. ci alentour bi yëpp ay policiers dafa feesoon. ñu sécuriser nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. sécuriser tamit seen alal te loolu moom mooy. rôle police. ñu sécuriser askan bi sécuriser tamit seen moomeel. kon incident yi nga xamante ni dafa am. loolu pour man te beneen bi sax bala maa génn ci ministre de l'intérieur mooy organisation élection yi. élection bii ban élection lañ ko mën a méngaleel mooy élection législative 2017. ndax boobu amoon na 47 listes. bii am 41 listes. élection boobu Abdoulaye Daouda Diallo moo nekkoon ministre de l'intérieur. am na ci bureau de vote yoo xamante ne rawatina fii ci Touba. demoon na ba 17h bureau de vote yi tijjiwut. ndax organisation bu bon. bii mën nga ni général Tine bii mooy première élection bu muy organiser en tant que ministre de l'intérieur. organisation bi ñu organiser ko organisation bu jaaree yoon nii. amul kenn koo xamante ni nee nga bulletin yi ñëwut ci waxtoom lépp mi ngi fa woon. président am na ñu doon jàmbat ne seen i bulletin ñëwut. président bureau de vote yi ñëw nañ ci seen waxtu. représentant Sénat yi ñëw nañ ci seen waxtu. ñëw nañ ci seen waxtu élection bi am. li tax sax loolu nga xam ne jafe-jafe amu ci. mooy bu jafe-jafe doon am bu 18h jotee mooy heure bi ñu war a fermer bureau de vote yi. dañ koy prolonger. mais daanaka ci territoire national bi amul fenn foo xamante ni prolonger nañ fi heure vote bi. loolu li muy wane mooy organisation bu jaar yoon. kon vraiment le général Tine li nga xamante ni dénk nañ ko woo. te amul benn candidat bu séyee bu taxaw mu ni organisation bi jaar yoon. koo xamante ni nag moom da nga yaakaaroon député amoo député nga bëgg ci ŋàññi ministre de l'intérieur loolu ministre de l'intérieur yi yoonam nekku ci mooy bulletins yi ñëw nañ ci seen waxtu. am na ci foo xamante ni police moom moo ko sécuriser. am na ci centre de vote yoo xamante ni gendarmerie moo ko sécuriser am na ci yoo xamante ni sax armée moo ko sécuriser. loolu mooy wane njariñ bu élection bi am ak organisation boo xamante ni réussir na. ba képp koo xamante ni sa xel dafa nekkoon ci bu la résultat yi favorable nga yàq élection yi boo rombee dispositif bi nga xamante ni moom moo nekk ci centre de vote yi sa xel dootul nekk sa xel sa fukki xel wala sa téeméeri xel du nekk ci nga yàq élection yi. ndax xam nga ne bis boo ko defee. doo ci jëlee jàmm ak salaam.